gens irresponsables, capables de dire n'importe quelle, enfin, quelle connerie quoi. Mais ñi koy def ils sont dans leur rôle. ñi koy def. Ils sont dans leur rôle. Macky Sall essaie d'installer la peur. xam nga dañuy wax naan opposition bi ñooy bëgg indi peur. ci population bi non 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 c'est Macky Sall qui veut utiliser la peur comme stratégie. pour se maintenir au pouvoir. Macky Sall moo nekk ci logique gu déstabiliser ce climat social qu'il y a au Sénégal. et tey jii li nga xam ne wax nga ko léegi ci journalistes yi. ni day xupp journalistes yi mais loolu dafa bokk ci stratégie bi dafa bokk ci museler leen dafa bokk ñu yegg ba ci Moustapha bu waree wax dara. mu ne li ma waroon wax kat xaaral ma xoolaat ko parce que bu ma ko waxee mën nañ ma wóolu. et loolu ça fait partie de sa stratégie wax naa la ne la réew mi. ce système. bi nga xam ne ñun moom la ñu jóg pour xeex. c'est un système assez bien huilé et assez bien organisé. c'est des gens qui sont là depuis 1960 booy calculer 63 ans même chat yi même chien yi ñoo nekk ci réew mi di buur di bummi di saay-saaye Sénégal te kenn jàppul ne war nga jóg pour jàkkaarloog ñoom ñi ko def ku si néew c'est des gens qui sont dans leur viseur et qu'il faut abattre naka nga mën a comprendre Sénégal ñu ne la ñi sàcc danañ waxtaan ak ñoom pour ñu nekk ay candidat président mais yow mi diffamé non yow danañ góorgóorlu ba doo yow doo nekk ci ñëw léegi ak le dialogue politique ci la ñuy ñëw léegi mais dama bëggoon rek dafa am loo wax sax ñu tëj ko ak chapitre boobu mooy Macky Sall ci logique am la nekk logique am mooy créer je ne sais pas moi confusion lan lay gañ a tey ci moom président de la République pour yëngal réew mi jaxase ko. mais xam nga il faut comprendre la psychologie du votant sénégalais da ngay dégg. dañ naan la diw nitu fitna la. mais nitu fitna googu mais c'est une stratégie d'aspiration que Macky Sall est en train de dérouler depuis plus de 6 mois. cette stratégie d'aspiration repose sur quelque chose mooy lan. mooy lan damay ki ma jàkkaar lool dama koy pousse di ko xoñañal moom muy fippu. ma mën ko jàpp du ma ko jàpp ma mën ko arrêter du ma ko arrêter. ma am force publique mën a dal ci kawam non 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 mais dama koy bàyyi muy continuer. oui psychose boobu muy def. xam nga yenn saa yi nga déglu nit mu wax yenn affaires yi da ngay tiit sax. parce que yow li ngay reprocher Macky Sall naan day dialoguer ak ay sàcc ay voleurs maanaam mais yow tu n'hésiterais pas à faire alliance avec des voleurs parce que gis nañ la ci F24 bi gis nañ la tamit si li nga xam ne moom moo nekkoon Yewwi Askan Wi donc yow li ngay wax ni gëmoo ko sax parce que ñun politique bi ñu bëgg ñun en tant que sénégalais mooy politique bu set pas politique bi ngeen di def nii saa yu ma la jekkoo wan na la maa la mën wala wan na la jekkoo naa la si jikko wala affaire yooyu nga Sénégal fii. nit ñi kenn nelawul boo leen foogee ne nag nit ñi dañuy nelaw yéen a ngi nax seen bopp c'est vrai que vous avez des idées déglu nañ la tu as des idées yoo xamante ni vraiment c'est très pertinent yoo xamante ni nit ñi nangu nañ ko mais dafa am loo xamante ni éthique ak morale daka nanguwul mooy chaque fois ngeen jàpp nit di ko xarab pour mën a nekk ci kaw loolu du politique la politique c'est quelque chose boo xamante ni da ngay jéem a wane say valeur te bul topp ñeneen ñi bul xool ñeneen ñi la ñuy def ak la ñu waral def. reproche nga def Macky Sall c'est noble bu la neexee nga def ko mais yéen ñëpp a yem vous êtes toujours aveuglés par le luxe et le confort yéen ñëpp a yem parce que la façon de politique bi ñuy gis nii instant bii nii sori woo leen ak ay malade parce que ku jekk sa morom dóor la te àdduna war na demee neneen man nag li may wax cher patriote rek moom mooy ñu focus sur 2024 fexe ba Ousmane Sonko nekk président loolu moom nañ su xar suñu tànk tubéy bañ a lijjanti leneen may wax rek ki ngeen di gis nii ak sunu Coupe d'Afrique j'espère que rek moom mi nga xam ne moo doon yàq deru Ousmane Sonko saa yi bu ñu waxee mu naan day génn ay force reste là à la loi j'espère que di nga xam nga lan mooy force reste là à la loi te j'espère que di nga li nga wax wala li nga jëf bu fekkee ne yaa ko jëf j'espère que di nga jox ay preuves yu palpables yoo xamante ni nii dina wane sa innocence jaajëf.